mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. tey lu baax laa mos a wax ci moom lu baax laa wax ci moom combat bi du tax ma wax lu ma warul wax parce que foofu ay nit ñu baax laa xam tax fii ñooy bokk di entraîner waaw combat bi nag nangul naa ne Bécaye Parcelles la dëkk te it gën a jege gën a yeey bu ñu waree jàppale Bécaye lañu war a jàppale bu ñu waree àndal Bécaye lañu war a àndal te du yàq sama diggante man ak ñoom dara fi ma leen tegoon fa laa leen teg ba léegi waaw moo du sama lépp la sama mun naa ne dafa am lu ma yoru sax wax quoi parce que làmb la du ma nekk waxal mais yu baax dañ koy wax Modou Lo bu la defalee lu baax waaw si non du ma nekk dama am li ma defal lu baax man xam naa parce que moom dafa nekk nit sutura voilà mais wallahi combat yi ba mu taxee ba léegi wallahi man sama jëm moom sax dama koy daw léegi dama koy daw sport la yooyu garaawul ah non sport la mais xam nga maanaam ñun garaawul ñun ay boole maanaam ñun ñoo toll ci ñun ñoo toll ci dem àgg fi ñu toll ñoom mais amaana ñoom fi ñu toll dara warul set seen mbir te man du ma ko jéem a saw mënoon naa ñëw naa ko ay bu la neexee ànd diw après combat mag Bécaye passé léegi man lan laay xoolee Modou bu ma dee góor du ma xooloon te it maam saa ma gisee yow boo ñu gisoon tëj ni nga ne ñii xanaa ñoo bokk Parcelles wallaay xase waaw mais nag combat bi dama ko nangul xamal ne ko carrément ne moom li te moom si jëm moom sax daf ak li ñuy mbalagante yëpp naa carrément booy sama mbëgg mais te maay passé la parce que alxuraan te dama ko nangul billaa wallaay taala dama ko nangul waaw loolu mooy sport quoi voilà di ko wax ni maa moom nangul naa ko loolu voilà Modou léppam la suñu lépp la sa laa mais nangul naa ko combat bi naan nag Modou lépp avantage bi nee na loolu la amul problème man maay amoo loolu amul problème xam nga nit non amul loolu xam nga nit bu dee nit nga sax laa maanaam duñ la conseil waat waaw man benn yoon bi ma Modou di ko conseil si làmb loolu maa ngi ko jàpp tey soxlaatul mu may woowaat wala mu doon li mais garaawul combat bi loolu ma ëppale na ko jël man li ma conseil moom laa jëfe ba léegi waaw mais nekkul combat bi quoi li la Modou joxoon avant moom ngay jëfe ba léegi li ma Modou joxoon avant di ba ma daanoo waaw si li ma jàppale woon ci xalaatam yaa ngi dégg voilà loolu man maa ngi mu ngi sama xel ba léegi est-ce que secret boo Petit Lo yoroon joxu ko benn waaw mais amul problème loolu du fee garaawul waaw garaawul nga passé dina leer incha allah le 14 te yaakaar naa day bëre jox Petit waaw man maay daal incha allah bi taxaw di leen seetaan man dama ne jour boobu demi-finale finale la mais damaa for ci wéewu béy maama la may ne Petit Lo dootuñu bëree ci luy loolu tamit sama làmb laa nekk dama ne man demi-finale finale la parce que Siteu bu anti Petit Lo Mama Lamine Bécaye ku daan war nga mën a bëree donte Bécaye ak Petit Lo duñ bëri mais Mama Lamine war na bëree ak Siteu bu anti war na jël revanche ak Petit Lo waaw bën loo ko da ngaa dégg wala duñ bëri man de for naa ko ci yow non gars yi relation bi nga am ak Modou nangam doo bëree de non gars yi dañuy wax rek maanaam wax leen lu leer non genre man nit laa quoi en fait man dégg naa ak Petit Lo am ngeen relation yéen a ngi déggante wel waaw man nit laa man waxuma la sa Petit Lo man yow man ñi ma daan maa ngi déggante ak ñoom di leen conseillé waat ci làmb c'est des sam ba mu nekkee Casamance dama ko doon woo chaque jour ba nit ñëwee kon donc pourquoi pas man benn defet dima man ki ma daan waruma defet nag kon dama kor wala nangu ma li yàlla dogal ak Petit Lo da ngeen di bëre waat wala du ngeen bëre waat waaw mais xaalis waaw bu ngeen ne xaalis dañuy bëre mais man dama ne demi-finale finale nangu nga loolu waaw Siteu bu anti njar ndéem la yaa Petit Lo revanche loolu njar ndéem déggoo ma la xanaa nee la damay daan incha allah damay taxaw di xaar kuy daan kon loolu leer na joo waaw loolu laa la wax damay daan taxaw di xaar kuy daan man kay pare naa sama bopp incha allah bu yàgg
jeex na ay promoteurs yi ñu ngi taxaw de Baye Ndiaye Alburax mu ngi taxaw Gaston production mu ngi taxaw ku daan foofu final bi fële la mais combat bi ni mu la toll ma gis tey ma ñëw sa kanam bi yëpp muy wane ne yaa ngi liggéey ci combat bi ay contact bis bi moo toll noonu wala adversaire bi. non lii ay xos-xos la rek. ah mais xoos-xoos lu koy joxe. ay xos-xos la rek waaw mais. xoos tëdd di naraw joxe ko de. mais nekk di waajal rek xam nga nekk di waajal rek ak suñuy mbokk ak suñu am di jàmm suñuy staff xam nga waaw di waajal quoi voilà loolu la rek lamb moom xam boo nekkee gor moom xam nga am ay nit yoo xam ne ñoom dañu ko bëgg yow boo nekkee gor moom waroo yaafus quoi te man loolu laa yàgg mel ci lépp waaw man moom samay combat moom damay dem ba jeex voilà loolu la rek. ngay bëre adversaire boo xam ne yaakaar naa ku ko gis Mama Lamine bu wàcc da ngay gis Mama Lamine boo xam ne kii saa yoo ko gisee na am état de forme bi yokku na mi ngi entraîné mais adversaire bi tamit même chose lan lay def ci yow. non dawul ci man dara nangul naa ko lépp nag nangul naa ko champion am nangul naa ko lépp arnaque bi muy wax tamit nangul naa ko ci yeneen mbër mais man état laa kenn du ma arnaque da lay arnaqué non man état laa état kenn du ko arnaque voilà noonu la demee nag quoi loolu rek laa koy yóbbu de nangul naa ko léppam noonu dëgg fa ne yàlla man sawaruma nangul naa ko lépp mais maanaam man dama bëgg mu xam ne mbër lay am mbër wallaahi gars yi am na combat de ak si Fall dama ko laaj ma ne ko yow ak Mama Lamine ngeen wuree ci bëri am Diop joxal Njaay mu ne kon nga fori. non gars yi moom bëri gars yi benn song la am doo bind benn song la am da amul bëri mu sew. amul gars yi sarax bu gars yi cabaxalee wala gars yi mbotee fu gars yi waaw non da ngaa yéen jàppale. non waaw mais moom laa wax yow man damaa taabit ba gars yow moom nee na bu ngeen wuree ci bëri nga fori. damaa taabit waaye wóor na yàlla ba gars yi moom lu bëri ba gars yi ñu bëree man ak moom bàyyi barke alxuraanu karim wallaahi moom koy léegi moom bu ñu wëree moom fare waaw maam léegi moom nag nee na man bu ma reculé man sama jëm boobu man naturellement man du ma arrière man dinaa taxaw dëggal sama bopp moom ma dëggal boobu ñu bëri xeex moom nee na ngeen xeex ba pare door a bëri mais loo indi da lay wéy. waaye loolu du fee bu ko neexee ñu xeex 5000 njëg yi ñu xeex comme jeex man garaaw waaw pare pour samp jàng. bak si Fall billaa wala yaa ngi nii loo xam waaw doo ko bàyyi waxuma ko leen loolu maanaam mu waaj ak lu mu war a mën a waaj ànd ak ñëpp maa ngi ànd ak ñu mu war a àndal si kàttanu yàlla mu baaxam ba 14 ma def fulla ak fayda ak jom maam ma def ko maam ñu naan ñëpp maam direct góor na daw suñu yaram ku si nekk li nga wax sa morom def da nga ko jëfee bu kenn bàyyi li nga wax lamb am fu mu toll faa ma laaj la ci nga wax ci lamb léegi dañuy gis surtout ci mbër yi nga xam ne ñoo leen gën a féete mag lamb day jege si ñu déclaré blessure bu ko adversaire bi njëkkee déclaré beneen adversaire day bàyyi ba date bi ñu jege si waat mu déclaré ko lan mooy waral waaw mais loolu ku nekk rek ak li ko dal quoi xam nga làmb moom tamit dañoo waxante ne làmb maanaam foo góor la wax quoi mais ku daan duus te làmb léegi maanaam yow moo ma toog yow parce que ko bokk ay nit yow nit di nga dem bëgg bëri sax mais maanaam dëgg na bis boo demee yow li la fay xaar wala li la fekk yow am loo xam ne yow fañoo sa bopp da nga am ñeneen ñoo toog voilà su loolu kese la mais tamit man bañu ma kenn mu def ay du ma dugal loolu quoi mais dama leen koy nangu quoi waaw mais war dëgg yàlla man sant yàlla quoi est-ce que mbër war na def bu combat am desee 15 jours muy def loo xam ne da koy def mu def loo xam ne da koy gaañ ah man sama jour combat bi dama war du risque ça dépend li nga entraînement rek ça dépend li nga entraînement rek ndax 15 jours ci préparé la bokk lan ngay wax promoteur bi ak say supporters yu lay xaar ci suba waaye promoteur bi war na mu dalal xelam rek moom mos na ma tëgg benn yoon waaw te it am na lu mu gis baax a baax donc mu dalal xelam baax a baax xam maanaam dina am lu kawe njëriñ ci combat bi war a si baax bilaay tey am naa jaaxal baax a baax xam nga waaye di waxaat comme gars yi may woone ku su mel ni xam nga ñoom grand élage moom du ma tàyyi di ko woo moom béy yëpp moom dama ko sas bëgg naa mu jàppale ma ci bu baax a baax defal na ma lu nekk nag mais béy laa bëgg dimbali ma ci grand kam mais aussi tamit mu fay loo wane xam nga béy tamit dama bëgg mu jàppale ma ci bu baax a baax a baax waaw ak ñoom grand may sa xam nga grand may Sall xam nga Sall bu ma limee damay jur waaw monsieur Diagne maa ngi jël lion bi maa ngi jël lépp lu ko si loxo si Gervais waaw monsieur Diagne moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax mu ñëw jàppale ma ci tigga yi ci bono bi lépp bu moo jaral waaw suñu ferte la moom tamit maa ngi koy woo ci combat yi mu ñëw jàppale ma ci tigga yi bu baax a baax a baax waaw di wane ñoom Birama Niang tamit maa ngi koy wàcc ci combat yi mu ñëw jàppale ma ci tigga yi bu baax a baax xam monsieur le maire Diané as xam nga
tamit maa ngi waat ñu jàpp ci biir bu ma limee daal damay juum bu ma limee damay juum waaw bu ma limee damay juum waaw alaaji ñoo ko tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko remercier xam di ko yaa kontaan ba baax su ne ko gars yi fal ni xamam di ko wax ñun ñëpp xam nga kontaan nañ ci bu baax a baax di ko wane xam moom tamit ba tànn nañ ñoo dooleel ma ci béy bu baax a baax baax mobilisation bi nee na de moom ñu di day feesal ko waaye am dara waaye amul dara yow nag waaw mën naa lépp incha allah dégg naa ci waaw noonu demee Fallou tegaat ci yow bu baax a baax baax di wax ni jaxaay yëpp maa ngi doon wax jaxaay yëpp bu ma demee damay jóg képp kuy bëggee maama la ma def bu ma limul ne képp kuy bëggee maama la ma def wala képp koo xam ne maama la yàgg xam nga laaj fare maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax baax nga dooleel ma xamal taxaw ma ci combat bi di xamal ñaan yàlla suñu borom dafa la ndam la ko def di wane sama open press la 11 juin le 11 juin incha allah maa ngi si woo presse yëpp le 11 juin si bosu waaw maa ngi si woo presse yëpp xam nga di wane gars yi nag béy ñëw na boo yëpp nañ ñëw jëli si béy te bañ a dem échange bi jëli jee tigee xam nga ñu nekk jël tour fo wala ñu sax ak yeneen problème dañ ñëw jëli jee fii tigee yi yaa ngi dégg jour combat bi kee seen tigee dem dugg si lamb di mu jël ñu wàcc si jàmm non violence di wër non violence voilà am na sa benn supporter bu ma sonal mbay bu maam waaw mbay te mu booy bu sew la nii dañ waaw waaw booy bu bëgg na la de waaw mais man moom damaa bëri ay booy yu bëri quoi dëgg na yàlla xam nga damay booy xam nga booy amaana man damay dund ñoom amaana man dama nit boo xam ne man du ma jàppee nit ngir làmb ko mais à chaque fois man sama làmb diggalu ma ko suma àdduna wallaay na parce que man nii man bu ma amul làmb ni may waxtaane yow bu ma amee làmb noonu lay waxtaane yow mun naa am làmb sa dawal parce que alxuraan yi man noonu laa mel naturellement yàlla xam na ko wallaay man ku may xamante sax vraiment rek mooy wax naan carrément xamante nañ tey mais daf ko ma jàppee pour làmb day jeex man loolu laa lay wax premièrement voilà yàlla xam na Adama Jokel moom du ma taayee di ko woo Adama Jokel moom tamit sama waaye la sama lépp la sama gën a mbët bëy voilà jaajëf noonu la demee woon Mama Lamine 2 moom lañu àndaloon mu jëm ci bisu la 14 bi mu ko waxee woon Ndiambour production moom moo ñu ci woo buñu tabaskee ba pare rek xam naa dañuy jox gars yi ndéwénal moom mooy bëre combat spécial bi diggante woon bétail bu parcelle bétail 2 grand combat bi petit loo la ak ñi nga xam ne si dëkk bu at bu Ndakaaru am nañ mbégte ak kontaante ci moom ñu koy bëggee bu baax a baax a baax mais dañuy wax chaque jour rek gars yi ñi nga xam ne sport la ni ñu ko waxee tey bëri naa petit loo mais tey relation moom Modou Lo dafa gën a neex te ki muy bëree waatal pour Modou Lo la mais nag dama ko wax léegi lambu xaalis la comme petit loo seen revanche bi ñu leen fayee xaalis yëpp koy bëri parce que loolu mooy lamb après ñu kon dañ nekkaat seen jaay dégg nañ ñëpp di leen kontaane bëgg sama xarit tey moom laa fi fekk sama diggante man ak moom samedi ak dimanche bis doxul ci diggante bi maa ngi koy bëggee di ko kontaane bu baax a baax am naa mbégte ak kontaante